waaw mbër moom mu ngi si jàmm bu baax a baax a baax seen relation yéen ñaar lan la. waaw jàmm rek parce que nit koo gis am na relation si làmb moom nag yàlla moo ñu boole xam nga mu nekk suñu idole nag ci làmb parce que bañ ko dalee wax booba tout tànk la quoi moom it mu ñëw confirmer ko gëm ko xam nga di ànd ak ñun ay entraînement di ñu defal lu ne la nekk la si biir di ko ñaanal la 5 yàlla may ko ndam. am na la neex ci Ama Baldé gën a neex. ah moom li may wax rek mooy gëm-gëmam ak fuggoom soo xoolee damay xool man li tax ma ni damay roy Ama Baldé dama koy jëfee du lu ma wax rek dama koy jëfee man fu arbitre soufflé ma ngi ci kaw Ama Baldé fu arbitre bi soufflé foo ne ma fekk la fa loolu mooy gëm-gëm loolu mooy mbër maytul moom mbër buy ñëw di def li man bala ngaa yeewu mu daan la jël bu rëy di ko ñaanal daal le 5 yàlla may ko ndam wax ji bari na xam nga di ko wax tamit mu gën a concentré si combat bu baax xam nga dégg nañ gars yi médias yi ñu ngi wax rek mais moom daal na concentré si combat am xam ni wax ji yëpp moom moo ko war a firande incha allah ah médias yi ñoom ñoo si am xam nga ku nekk say commentaire rek ku nekk li ngay commentaire rek. waa Pikine nee nañ Ama Baldé moo mën Modou waaye Parcelles ne Modou Lo moo mën 10 Ama Baldé combat boobu bu ñu waree bëree ñoom ñaar ne wërëng ci digg géew bi Ama Baldé nan la war a mën a bëree ba am ndam ci ko Modou Lo. xam nga mooy li ma lay wax rek Pikine nag Parcelles ak Ama Baldé ak Modou Lo la ñuy tëj barrière yi si biir te gëm naa ni ku ma noonu rey sa morom jour boobu da ngay rey sa morom ndax làmb bi jaral na leen mais daal en tout cas ñun sañu ñu wax ni Ama Baldé lii la war a def daan Modou Lo buñ ko mënee dinañ ko wax incha allah mais duñ ko wax si média daal di ko ñaanal ndam. combat bi da nga ciy ànd ak moom di ko préparé. non non ànduma seeg moom contact dégg naa la ci contact. non non ànduma seeg moom en tout cas daal mu ngi ci roxam di liggéey lu ko may ndam yàlla na ko yàlla may ndam. dóor mu daan mun naa am ci diggante. bien sûr bien sûr parce que ay mbëriñ lañ yoo xam te ni gis nga ñaan ñu eenante rek dóor mu daanu bañ a mën a am ba na am dóor ba mu tëdd mën na am. mais ñu bari dañ ne xeex bi avantage Modou Lo. ak pour lan avantage Modou Lo xanaa Ama Baldé yorul ay loxo Ama Baldé contour Malick Niang xeex bi avantage Malick Niang la léegi Ama Baldé dóor ko mu wàcc. làmb du noonu làmb nañuy bàyyi di dëkkal mbër comme ñu ni diw mooy xeex diw mooy dóorkat mu daanu déedéet làmb moom bisu làmb la nit da ngay ñëw tey du sa bis mënoo def loo dul daanoo mais bu dee sa bis la mais Ama Baldé mooy ay xeex beeg gisuma lu ko si arrangé wul xeex beeg bëre bi gisuma lu ko si arrangé wul. arbitre bu ne prix rek Ama Baldé dagg jéng yi dox ci ko. en tout cas loxo bu diis la yor de te fu mu dal bunta feeñ. loxo bu diis la yor te fu mu dal bunta feeñ. non champion la kooku kenn waxatul si moom Modou kooku lépp la def ci làmb amatul lu muy prouvé mais kii moo toll si prouvé moo war a bëre moo war a xeex moo war a daan ki muy bëreel muy Ama Baldé mais Modou amatul lu muy prouvé Modou bi muy dugg da nga ni fii xajoo fi mu xaj-xajloo ba dugg luur yi fi newoon yëpp mu leen doon fawantoo Modou Lo moo tax mbër mu toll am taille 1m86 wala am taille 1m85 ñi mee xuus si biir ay 2 mètres Modou Lo moo mayee fit boobu si biir mbër yi. bëre ñëpp ñoo ko ëpp tolluwaay ndax yax bi mais moo leen ëpp jom. taille bi mu yor war a bëri combat royal Modou Lo ñii ne dafa poids bi mu wàññi dafa bari ñii ne poids bi baax na ñii ne Ama Baldé moo ko gën a diis poids dina joué ci ñaari athlètes yu bëri. bien sûr mën na joué mais am doole ak poids bokkuñu doole moom ak poids bokkuñu parce que diisaay moom bokkul ak dara mais daal en tout cas jour ba yàlla na ko Ama Baldé ëpp lépp daal loolu laay wax ndax gën a jege gën a yey parce que gis nga nit buy def teraanga si yow tey soo ko waxul rek bu yàggee bu mu dëkk la foo dëkkul mais damay gis muy def ay teraanga may am combat muy yëkkati alalam di ko si def sama combat Bébé Gouy Gui billaahi wallaahi sama kër lay ñëw jël si maag otam ñu dem saal loolu mbëru tam mbëru mag la su ko neexoon du def la gën a jege gën a yaay yal na ko yàlla may ndam. maa lay jaajëfal baax ci sa disponibilité. waaw d'abord di sant ñëpp rawatina sama gars yi nga xam ne ñu ngi fi xam nga ñuy sama grand yi baax nag ndeysaan à chaque fois dañ may encouragé si li ma nem xam nga mooy li ma rek yàgg nañoo dëkk fii mais xam nga nit moom li ñuy wax rek ku ñëw ñime dañ laa yaatal xam nga ñoom yaatal nañu si côté yëpp xam nga tax wéetuma fenn wax dëgg si yàlla fu ñu ne mbër alu foo ne génnal baaba surtout baaba ndeysaan di def lu kawe sa njort di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax di nuyu tamit
Aïssa bu Tony Junior ñu koy siyaare bu baax gis nañ taxawaay borom sandi si suuf yi sandi si suuf la yor bàyyi jile di nuyu Yamar Soos gars yi Thierno bu Tony Junior xam nga di nuyu ñëpp Pape borom parfum yi Pape Niang gis nga parfum bi xëy noonu gis nga dara xeeju ba Pape Niang borom parfum yi bàyyi ñu ngi lay siyaare non yow da ngaa soxor yow moom dara xeeju ba bëgg booy dem ma jox la bi mais dara xeeju ba ama moom mu ngi en face terminus sama ñu koy ñaanal jàmm bu baax moom day sonn si Tony Junior di nuyu ñëpp rawatina waa tund jandeer bi bàyyi ñu leen parce que dañuy sonn si ñun bu baax a baax a baax di nuyu waa Kër Mbir xam nga waa Ngajaga jël ak pël jël ak olof waa Kimaay xam nga waa Bërëb waa Beeñ waa Kéeri waa Sëgal Saaw Bërëb Kër Malal waa Tula sama dëkk bi xam nga di nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn rawatina waa Saaw xam nga waa Mboro di nuyu suñ côté séeréer boobu dàgg daaru alpha xëy dàgg mbul xam nga di nuyu tamit ba Pambal Babacar séeréer ngoo nekk Adama ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax di nuyu waa Beyti waa Mbengeen xam nga waa télé bu weex waa Kimaay waa Ngiij Kër la Jóob di nuyu ñi nekk foofu yëpp bàyyi secteurs yi nekk foofu yëpp rawatina waa jandeer bi xam nga waa Toor Mbijëm waxal sanc waa sanc maa ngi dégg seen yóbbante mais maa ngi leen di siyaare bu baax Ousseynou borom sanc di wax nga bégal ñu gars yi ne foofu yëpp rawatina waa Bayax waa Ndaam xam nga waa Mbijëm Signa xam nga waa waxal ñu ngi waa Daara waa Kayar waa Kër Abdou Ndoy xam nga waa Mbaawaan di nuyu ñëpp ba côté Kayar bi yëpp di leen siyaare baax rawatina waa Kër Monsieur waa 50 ñu ngi nuyu ñëpp tundu jandeer bi waa Kër Seega soo gisee tey mooy def loolu mooy tey à chaque fois dañuy dooleel Tony Junior sama combat bi jàll 16 car laa indi si stade bi 16 te làmb bi ñi xamoon ni Tony Junior day bëre bariwul mais dafa ma bett bi ma booy ne jaay nañ cata bolok yi ba mu jeex tak pour ñu oowaat assurance pour mu dolliwaat leen 2 bolok am na booy yoo xam te ni si buntu stade bi lañ jëndewaat ay bolok te yàlla xam na ni estatiwu ma làmb bi ni damay bëre le 10 bi parce que gis nga voyage bi demoon ak yooyu noonu coow bi si amoon ak yooyu noonu mais ñu may dooleel tax ba benn promoteur ebu ma baa ji dama la wax lu garaaw man ba mu ma dalee bëre ba tey benn promoteur musuma laa delloo benn carte muy 3000 benn xob laa la wax ma la bolok de xob ak bii yi lu mu seer te musuma am ku ma jëndal ay bolok mais booy yi ñoo koy jënd man booy yi mu amee combat dañuy takk seen biir yi kenn dootul dem may ga borom may ga yi ñëw di ma laaxaan affaire yooyu mais xam nga di leen nuyu bu baax rawatina gars yi nga xam ne dañ siy jàpp diaspora bi mënuñu leen fat di ko teg si loxob almaktum ñu ngi siyaare bu baax si Baye Fall ma Koura Diop borom Amérique Samba Faye xam nga ñaari yaar xam nga di nuyu ñëpp waa Brésil dañuy jàpp si ñoon Serigne Thiam ñoon Amadou di nuyu ñëpp rawatina képp koo xam te ni étranger boobu yaa ngi jógee Kër Mbir wala tunda bu yóbbu di leen siyaare di nuyu Cheikh Lay séeri ay sax borom Touba borom Pikine gis nañ coono yi ngiy daj yàlla xam na ni barki démb la ma yóbbante ay bagage ay dàll ay yére gant xam nga lépp loo xam te ne dañ koy def si sport rek Cheikh Lay yóbbante na ma ko di ko ñaanal bu baax ay sax moom it dellu na tey Espagne di leen ñaanal jàmm bu baax gis nañ coono yi ñuy daj di nuyu ñëpp rawatina waa Malika daal bàyyi ñu kenn daal di kontaan si yow Baye Djili merci di nuyu xam nga nu mu tuddati kii bi waaw LTDR Milliard waaw di leen ñaanal jàmm te di ñaan yàlla tamit nga sax fi lool te yàgg fi incha allah. loolay def nga fu nekk loolu non yow sama waay nga xam nga parce que loolu lay am parce que nit da nga yor alal te ñu ni yàlla na ko jik mais yow lii yàlla na la jik mu nekk nga sax si yàgg si parce que Kandji dafa nekk ku baax Moustapha Kandji gis nañ taxawaay du dañoo musan tegante loxo du dara mais damay gis social li muy def damay gis nit ñi muy jàppale tey Kandji da nga koy woo ni que dama am malade moo ñëw te hôpital ba xool ordonnance yi jënd lépp te du xam kii fan la bokke yooyu yëpp bu ko nit di baax def Sénégal xam nga jot na ñu delloo ko njukkal di ko ñaanal yàlla tamit lii nii mu dem ba nekk télé bu mag a mag parce que ay xam nga suñu zone boobu yëpp mu ngi koy am ay projet nante la de Kandji doful de nelawul de waaw lii moom du ngaaka de mais di nuyu ñëpp daal bàyyi ñu kenn daal di nuyu ñëpp merci. jërëjëf mbokk yi Tony Junior la woon di leen jaajëfal bu baax a baax a baax waxtaan bi am na solo mais li wolof naan li duufandoo ci nag bi xajandoowu ci tin bi waaye ca kanam tuuti ma indiwaat beneen daanaan léegi ci plateau bi parce que
ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi